asalaamaaleykum mbokk yi déglu dalee nag jàmm li ko dalee tey jii di altine juróom-ñaari fan ci weeru novembre bu atum 2022 fii ci biir Dakar ak tamit ci njeexteelu weer gi ñu nekk ni ci biir yeneen diwaan dina am ay wàññeeku yoo xam ne dinañu ko nemmeeku ci njëgu dund yi ñuy faral di jëfandikoo autolikaay bii di Sud Quotidien moo ñuy xamal ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall mi ngi doon teewee benn ndaje goo xam ne ñu ngi ci doon waxtaanee li ni mel ba tax na am na ci lu tolloog fukk ak benn décision yoo xam ne dinañu ko daal di jël jaarale ko nag ci juróom fukk ak juróomi mesure yoo xam ne daal yépp day indi ay wàññeeku ci njëgu dund yi nga xam ne dañu koy faral di jëfandikoo mbëcca njëkk culikaay bii di Sud Quotidien moo ñuy xamal ne riz brisé 100% indien mi ngi doon jar 350 francs léegi wàññi nañ ci juróomi dërëm culikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne diwlin bi litre bi mi ngi nekkoon ñaar téeméer yu tegal ñeent fukk wàññi nañ ci ñaar fukk suukar bi moom culikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne juróomi dërëm dong lañ ci daal di wàññi soble mbay mi soble bay jóge ca bitim réew ak pomme de terre ba ñu béyee tamit fii ci mim réew daal dinañ ci indi ay wàññeeku ci wàllu ndawal gi tamit autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne yàpp nag ak tamit yàpp xar loolu yëpp daal dinañ ci indi ay wàññeeku loyer bi tamit njiitu réew mi fàttewu ko loolu la ñu autolikaay bii di Sud Quotidien daal di xamal ci biir autolikaay bii di Vox Populi suñu naataango yi kon di ñëwaat ci fukk ak benn mesure yi nga xam ne daal dinañu koy jël ngir fexe ba yombal dund gi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu réewum Sénégal ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe yu tar loolu moom moo tax ba culikaay bii di Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne ceeb bi diwlin bi suukar si meew bi ndawal gi loolu yëpp daal njiitu réew mi daal dina ci indi ay wàññeeku ñëwaat nañu tamit ci li nga xam ne moom mooy wàññeeku gi ñu nemmeeku ci wàllu loyer bi culikaay bii di Sud Quotidien sax ma nga ñuy xamal ne ci loyer bi ñi nga xam ne la ñuy fay weer gu jot mi ngi dalee 300 000 jëm ci suuf ñooñu moom téeméer goo jël daal dinañ ci wàññi ñeent fukk ñi nga xam ne nag seen loyer ma nga jógee ca 300 000 jëm ba ca 500 000 ñooñu téeméer goo jël fukk lañ ci wàññi ña ca des maanaam ñi nga xam ne seen loyer weesu na 500 000 ñooñu moom téeméer goo jël juróom lañ ci wàññi autolikaay bii di Vox Populi duñ ci yokk di ñu xamal ne léegi weeru avance bi daal dinañu koy neenal rax ci dolli caution bi may nañu la at ngir nga war kaa mën a fay autolikaay bii di L'Observateur ma ngay ñëwaat moom it ba léegi ci fukk ak benn mesure yi nga xam ne njiitu réew mi daal dina koy jël ngir oyofal dund gi ci doomu réewum Sénégal Alerte Quotidien di ñu xamal ne ci wàll gi ni mel tamit mun nañu jàpp ne frais d'inscription ci l'école yeeg ca université tamit Macky Sall daal dina ci indi ay wàññeeku autolikaay bii di Le Soleil moom it ba ngay ñëwaat ci fukk ak benn mesure yooyu wante mi ngi ñuy xamal ne ci wàllu carburant bi groupe Sénégal moom def na lu mu mën wàññeeku moom bu ñu ko sax xalaat bés bi le jour moom la mu bëgg a xam moom mooy ne tey jii kon njiitu réew mi daal dinay jël ay dogal ndax dinañu ko dëggal ndaxte yàgg nañoo gis ay wàññeeku ñu koy indi ci wàllu dund gi wante ñi nga xam ne dañoo ñooy commerçant yi dañ daan def lu leen neex wante ci wàll gi ni mel autolikaay bii di Sud Quotidien moo ñuy xamal ne képp koo xam ne dëggaloo lépp lu jublu ci wàllu mesure yooyu bu boobaa moom yoon dina tegu ci sa kaw yoon boobu moom tegu na tamit ci kaw ki nga xam ne de moom mooy Pape Alé Niang ndaxte autolikaay bii di Libération moo ngi ñuy xamal ne journaliste bii di Pape Alé Niang teg nañu ko loxo ba démb ca commissariat central bu Dakar la fanaan autolikaay bii di Libération di ñu nettali sax naka la ñu daal di tegee loxo ki nga xam ne de moom mooy Pape Alé ndaxte ñoo ngi ko arrêté fa li nga xam ne moom mooy ca allée Papa Gueye Fall ginnaaw ba mu daal di jàddee ci benn vulgarisateur ngir ñu daal di changer benn pneu bu wotoom moom di Pape Alé Niang daal di nay dénk sax ay avocat am ne moom nañu ko jëlee foofu dafa doy waar ba dem na sax bay xamle ne moom ab enlèvement la daal di gis ci wàll gi ni mel Pape Alé Niang autolikaay bi di Libération mi ngi ñee xamal ne ci ñetti waxtu ci ngoon la ñu ko daal di teg loxo wante fukki waxtu ci guddi de la ñuy tàmbale nag li nga xam ne de moom mooy audition am te it parquet moom ma ngay sukkandiku ci article 64 article 80 ak tamit article 363 du code pénal ngir daal di koy teg loxo autolikaay bi di Les Échos du ñu xamal ne la ñu teg ci ndoddu Pape Alé diis na gann ndaxte ñoo ngi koy toppee appel à la subversion recel et diffusion de documents administratifs estampillés secrets ak tamit propagation de fausses nouvelles autolikaay bi di Sud Quotidien di ñu xamal ne coordination des associations de presse ñoom teg loxo gën a teg loxo kii di Pape Alé Niang ñoo ngi koy naqarlu waa Synpics sax daal di nañuy fësal benn avocat ngir mu daal di layal kii di Pape Alé Niang ñu desandi ak autolikaay bi di Sud Quotidien ndaxte ñu ngay ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne kii di Maurice Soudieck Dione nekk ab jàngalekat université Gaston Berger bu Saint-Louis daal dina koy fësal jëmale
jëmale ko ci tolluwaay démocratie fii ci mim réew. moom mi nekkoon ganub émission bi di objection fii ci biir rajo Sud FM gis na ne am na ñetti mbir yoo xam ne tey jii ñoom ñooy xajamal démocratie bi ca njëkk moom mooy lépp lu jublu ci wàllu njiitu réew mi yenn ci ay pouvoir yu bëri yi nga xam ne dañ ko koy jox rax ci dolli ñuy gën di dëggal li ñuy tuddee état de droit. ñetteel bi moom mooy di faral di dénk li nga xam ne moom lay doxalinu réew mi ak yenn ci ay kërub liggéeykaay yi fi nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo la jege yooyu yëpp kon Maurice Soudieck Dione la mu ca gis moom mooy ne bokk na ci liy xajamal démocratie. ñu jeexale ko ak wàllu lamb ak julikaay bii di sunu lamb ma ngay ñëwaat ci jongante bi amoon démb ci diggante Papa Sow ak ki nga xam ne moom mooy Siteu. Papa Sow Siteu daal dina koy daan ci diirub fukki simili ak ñaar di ndam lu leer nañ ndam lu kenn dul natable loolu moom tax na ba suñu naataango yoo julikaay bii di sunu lamb gis ne ki nga xam ne léegi moom mooy Siteu bokk na ci cour des grands. lii moo nekkoon bokk julikat yi li nga a fa si biir julikaay yi ñu leen di ñaanal njeextilu bés ak jàmm. Mesdames et messieurs, bonjour. À compter d'aujourd'hui, c'est-à-dire lundi 7 novembre 2022 à Dakar et d'ici la fin du mois courant dans les autres régions, les prix de certaines denrées de première nécessité vont connaître une baisse. Ainsi en a décidé le chef de l'État Macky Sall qui, à en croire nos confrères du journal Sud Quotidien, a pris 11 décisions applicables en 55 mesures pour alléger les souffrances des populations. Nos confrères de Sud Quotidien nous parlent de ces 11 batteries de mesures pour lutter contre la cherté de la vie afin de soulager les populations, et cette mesure présidentielle entraîne une baisse du kilogramme du riz brisé 100% indien qui passe de 350 francs à 325 francs, soit une baisse de 25 francs CFA compte tenu des 25 francs qui ont été déjà pris en compte. En réalité, c'est une baisse de 50%, insiste le chef de l'État. Le litre d'huile passe de 1200 à 1100 francs. Pour le sucre, le kilogramme passe de 600 à 575 francs. Pour l'oignon local, le kilogramme passe de 500 francs CFA à 400 francs CFA. Le prix de la pomme de terre locale a aussi connu une baisse. Concernant l'aliment de volaille, le sac de l'aliment de volaille de 50 kg passe de 20 000 à 18 000 francs CFA. Et pour le prix du poulet vif, il est désormais fixé à 2500 francs CFA. Pour la viande de bœuf, le kilogramme est passé de 4 000 à 3 600 francs CFA, et celui de la viande de mouton passe de 4 500 à 4 300 francs. Ainsi donc, nos confrères de Sud Quotidien nous parlent aussi de cette baisse sur les frais scolaires et universitaires, de même que cette baisse sur le fer à béton. Retenons donc avec nos confrères du journal Vox Populi que concernant le riz, l'huile, le sucre, le lait, produits horticoles, viande, volaille, toutes ces denrées ont connu une baisse. Et pour ce qui est du loyer, nos confrères du journal Vox Populi nous parlent de ces importantes mesures sur le loyer. Nos confrères de Sud Quotidien nous expliquent en fait que c'est une baisse de 20% pour les loyers inférieurs à 300 000 francs CFA, ce compris entre 300 000 francs à 500 000 francs CFA, chute de 10%, et 5% de baisse sur les loyers supérieurs à 500 000 francs CFA. Nos confrères de Vox Populi ajouteront aussi que le chef de l'État propose également la suppression du mois d'avance, étalement de la caution sur l'année, la commission diminuée de moitié et le paiement est désormais fixé à la fin du mois. Décidément, nous disent nos confrères du journal L'Observateur, le chef de l'État Macky Sall tient coûte que coûte à lutter contre la vie chère, et Walf Quotidien revient sur la recette salée du gouvernement par rapport à cette baisse annoncée des prix. Dans le journal Alerte, nos confrères reviennent également sur les nouveaux tarifs du loyer, et nos confrères du quotidien Le Soleil qui reviennent également sur ces 11 mesures pour soulager les ménages nous font savoir que concernant le carburant, l'État a atteint ses limites. Maintenant, reste à savoir si ces prix seront appliqués sur le marché. En tout cas, pour nos confrères du journal Bes Bi Le Jour, le chef de l'État Macky Sall, concernant les denrées et le loyer, a opéré des baisses à tout prix. Et nous parlons à présent avec nos confrères du journal Libération de Pape Alé Niang, arrêté et placé en garde à vue à la sûreté urbaine hier. Nos confrères de Libération nous parlent d'une arrestation rocambolesque car le journaliste a été interpellé hier au niveau des allées Pape Gueye Fall alors qu'il faisait changer un pneu de sa voiture. Pape Alé Niang dira ensuite à ses avocats qu'il a été tout simplement
enlevé. Et en plus, l'on nous signale toujours dans le journal Libération qu'il a été interpellé vers 15h. La garde à vue lui a été notifiée avant son audition démarrée à 22h. Le parquet s'accroche aux articles 64, 80 et 363 du code pénal. Dans le journal Les Échos, nos confrères qui nous parlent aussi de l'arrestation du patron de Dakar Matin nous indiquent que Pape Alé Niang a été arrêté avec de lourdes charges. Il est poursuivi pour appel à la subversion, recel et diffusion de documents administratifs estampillés secrets et propagation de fausses nouvelles. La coordination des associations de presse en alerte, le SYNPICS a même commis un avocat pour assister le journaliste, nous disent nos confrères du journal Sud Quotidien. Restons avec nos confrères qui reviennent sur les propos du professeur Maurice Soudieck-Dione, qui était l'invité de l'émission Objection sur la radio Sud FM. L'enseignant-chercheur en sciences politiques à l'université Gaston Berger de Saint-Louis a exhibé les 3 tares qui empêchent le Sénégal de devenir une démocratie substantielle marquée par des rivalités autour des idées, des projets et les programmes. Maurice Soudieck-Dione déplore la persistance des problématiques de la succession dans un système politique hyper présidentialiste, de la consolidation de l'état de droit et la patrimonialisation de la gestion des affaires publiques. Terminons par la lutte dans le journal Sunu Lamb. Nos confrères reviennent sur ce combat entre Papa Sow et Siteu. Papa Sow culbuté en 12 minutes et 6 secondes. Et pour nos confrères du journal Sunu Lamb, Siteu valide ainsi son ticket dans la cour des grands. C'est tout à vos journaux et très bonne lecture.